bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuuba kudip murit nanga dégloo al muntaxa ñu fi xëy jox ndigal te nee na da ko ñor ba tax mu woote ko Tuuba murit ndigal aceleen kon murit ndigal bu ko sàmmee dajeek payub sëriñam kon xamal ni ngay ñëwe Tuuba ndigal li nag dañu koy def di sant buur bi ñu booleek sëriñ bu mag bi ñu joxu ndigal li mooy kafa Tuuba ndigal li moo di bu bis ba ku di murit nanga daw ñëw di jàng boole ca berndeel ku dikk teewe ci bis ba siñam sa mooy ka mu jiital ci bis ba mook ñamu àndal ku nekk xam na yonen bee kam jiitaloon ci xarem ba mooy Seydina am sa moome dàq noon yañu daw te moo di mi ndaxte ñooyam pas ak bari jom sëriñ bi guddalu fan lool te yàggu lool ami ndam te may ñu kartana ki koppar te am sa ngërëm sëriñ bi guddalu fan lool te yàggu lool gën a wér te may nu kartana ki koppar te am sa ngërëm barke borom Tuuba ñu ngi fàttali murid yépp ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa lim joxe ci benn fanu muharram te mooy murid yépp daje ci jumaa ji jàng fi xasaayit 18 Safar TV sunu seen kon nag aboneel te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo 18 Safar TV seen bi jóg ngir liggéeyal Cheikh